am ay leeral li ñuy def ci coow li nga xam ne moom moo xew rawatina li dox diggante Israël ak Palestine ndax léeg-léeg booy déglu suñu yenn analystes yi ak yenn médias yi da ngay yaakaar ne maanaam boo leen déglu au fond dañ lay nelawal daal dañ la wax mbir mi dëgg-dëgg ni mu demee avant tout xanaa xamoo leen ni Palestine lépp lu mu def Israël ci xeetu ay bombardement ci xeetu song lépp lu mu yàkkal Israël dafa fayu te fayoogul genn wàllaatu lu ko Israël di teg ak li ko Israël di def lu ëpp ci suñu génération dañoo judd rek dégg coowal Israël Palestine mais mbir mi ni mu demee dëgg-dëgg sa toog xamuñ ko beneen bi léegi da ngay dégg ñu ne mbir mi nañ ci génnee diine du entre ñaari diine yu am problème maanaam du diine du jullit ñi diine l'islam ak diine judaïsme ñu am problème muy jullit ñi ak juif yi déedéet léeg-léeg nga dégg am ñuy wax loolu mais gis nga coow lii xeex guerre bi nga xam ne moo tax diggante Israël ak Palestine mënoo cee rocc ci diine ba mu set wicc déedéet loolu mënut a nekk bref nañ bàyyi foofu est-ce que xam nga ñaata doomu waa Palestine ñoo nekk ci ñaar fukk ak ñaar maanaam 23 prisons yi nekk biir Israël am na ay doomu Palestine yoo xam ne daanaka sax li ma ci mujjee xayma diggante loolu ay yaakaar naa ay 2012 la woon am na 4780 personnes yoo xam ne ñu ngi woon ci biir prison ci biir prison Israël di ay doomu Palestine ñu leen di torturer di leen bëggal est-ce que xam nga bokk na ci doomu aadama bu gën a gudd pen gën a yàgg ci kaso ci adduna bi bu ko gën a gudd ci adduna bi bokk na ci ñi gën a guddale pen ci adduna bi ci jamono yi 1967 lañ ko jàppoon mu ngi tudd Ahmad Abu Aliyin kooku 48 ans lañ ko tëj ci prison wu waa Israël doomu Palestine mu am 12 ans yoo xam ne daf koo tëdd ci lal feebar am ñeneen ñoo xam ne dañ leen jàpp ak ay gaañu-gaañu ñu dugal leen ci biir prison waa israéliens yi jàpp leen dugal leen ci biir prison yi di leen torturer di leen mbëggal am ci ñoo xam ne dañ leen rey mubasharatan am ci ñoo xam ne dañ leen a bàyyi faju ñu leen négliger leen am ci ñoo xam ne sax joxuñ leen lekk joxuñ leen naan di leen torturer ay torture yu métti loolu organisation yi fi nekk muy Nations Unies ak ñeneen ñi nga xam ne nee nañ ñoom ñooy sàmm ak yelleefu doomu aadama ne ci pat barki Dembo Ndiaye muy 6 octobre bi passé guddik samedi bisu vendredi waa hamas songu waa Israël am ay gaañu-gaañu yi fa am ak ay am ñu rey ci ñoom luy tolloog téeméer yi tegal nga gis ñu naan acte terroriste la nangam sàngam commencé di menacer sax yenn dëkk yi nga xam ne ñoo doon yóbbu ay aide di koy jëmee Palestine lu ci mel ni Égypte ne seen camions yi bés bu ñu jaaree foofu dañ leen di bombarder te lii yëpp gars yi ne ci cell noppi mel ni yëguñ li xew Israël ñaata ndaw ñaata mag ñaata màgget la rey ci ay doomu Palestine kenn xamul nuñ toll gis nga loolu Israël di def yëpp réew yu bëri maandu ci te gis nga Israël Amérique loolu moom yaakaar nañu xam nañ ko Amérique moo nekk seen ginnaaw gis nga Amérique boo ko doon misaal ak Israël xam nga lan nga koy misaalee dafa am koo xam ne dafa am xam-xam am koo xam ne dafa am doole gis nga lépp lu jag biir Amérique boroom xam-xam waa Israël ñoo ko defar côté boobu moom yàlla may na leen ci Israël lu bëri luy doxal biir Amérique tey luy dox ak lu tax Amérique tey nekk puissance bi mu nekk xam-xam waa Israël boo ko ci rocci woon daanaka mën nga ne jeex te gis nga Israël kese sans Amérique sans ñeneen ñu koy jàppale ñi bàyyi woon ko ak Palestine kese Palestine xoolal Israël motu ko sax xëy fa nga xamee ni adduna bi tappale yi ci nekk ak jaay doole ak nooteel gi ci nekk foo ko natt rek weesu na ko moo tax gis nga yenn saay Poutine da ngay d'accord ak moom à 100% donte ni léeg-léeg nga wut ak moom mais lu tax yenn saay ngay d'accord ak moom dafa xam gars yi xoolal Allemagne xoolal France surtout Allemagne sax coow li ba mu amee rek xoolal moom position bi mu ci am ak yeneen dëkk xanaa Espagne sax moo xaw a rejeté tuuti moo tax gis nga man sax li ma bëggoon wax mooy ci jaanib bi nga xam ne mooy ci côté diine bi moo tax bu leen déglu kenn ku leen di jéem a gëmloo ni mbir mi du mbirum diine du mbirum pas-pas yow Israël ay Palestine ay doomu aadama lañ ay nit lañ bu dul dara mais buñ bokkutoon pas-pas buñ nekkutoon jullit dañ leen a war a défendre dañ leen war a jàppale rawatina ñu bokk ak ñoom pas-pas loolu jullit bu ne daf ko war a naqarlu moo tax su ma déggee yenn saa yi am ñi nga xam ne sax dañuy jéem a sukkandiku ci alquran naan la terre promise mooy baytal maqdis bi ak suufu Palestine naan yahuudi lañ ko diggoon ndax yàlla moo wax ci alquran Moussa moo leen waxoon yaa qawmi udkhulul ardal muqaddasata allati kataballaahu lakum foofu am na sa borom xam ne li ñu koy firee mooy ndigal mais ñoom sart dafa am sart yi ñu leen tegaloon pour ñu dugg fa
sart yi dañ koy teggi mais loolu sax côté diine la day xam naa ku jàngul sax xëy na mu compliqué ci yow ba tax ñuy jéem a layal Israël ne suuf soosu dañ cee am droit te dañ leen xajal loolu ku gëstu taarix yi dañ ci xam dara moo tax daal mbir mi mënoo cee génnee diine gis nga bu leen déglu kenn ku leen di gëmloo ni mbirum réew ak réew la wala askan wu am problème seen biir la wala suñu yoon newu ci dañ cee war a maandu xeex bi moo ñu jiitu wala moo déedéet képp kuy jullit lu ñuy teg waa Palestine daf laa war a métti te danga leen war a jàppale zahiran wa baatinan loo ci mën nag donte ni nag sant yàlla ba ndaw ñu bëri boo xoolee ñu ngi def ay challenge di wane seen ànd ak Palestine ba ci yenn ñi nga xam ne sax am nañ benn dayo bi loolu day wane ni ñu bëri ci jullit ñi commencé nañoo yeewu ci tappale yi nga xam ne moom moo dox diggante Israël ak Palestine xëy na dañ ci dikkaat ci lu gën a yaatu wasalaamaaleykum wa rahmatullah